tuuti sama jàngat bu gàtt ci këru yëglekaay yi bi may xëy dama déglu benn journaliste bu ñaanee journaliste bu mag la buy faral di def ay jàngat avant élection yi waxoon na yu bari après élection yi tamit mi ngi wéy di wax waaye dama dafa wax lu grave ndax dañ ko invité ci benn plateau mu toog ca plateau ba ne presse beeg marabu yeeg ñëpp ñi mën dara Amadou Ba seeti na leen wax ak ñoom pour Diouf Sarr gagné mais Sénégal dafa tuuti ça yow patron de presse nga est-ce que Amadou Ba waxu la pour nga jàpp ci wala dara. en tout cas ñi mu ko seqal ñëpp. déedéet bu ñu dugal Cheikh Yérim. waaw ñi mu ko seqal ñëpp man boog. voilà ñun nekkuñu fii pour jàppale. man woo na ma ni ma. booy ma ne ah mun ma vraiment suñu candidat bi lépp loo mën ci wane campagne am def ko parce que. ndax dafa wax ni Amadou Ba li ko waroon def na ko. am na relation bu rafet ak ñëpp presse beeg nitu diine yeeg ñëpp. wax naa ak ñi mu war a waxal pour ñu jàppale candidat Diouf Sarr ngir mu gagné mu wax ak ki ko invité woon moom it journaliste la bu jiite këru presse ne ko yow mii ba ci yow mii woo na la pour ngeen jàppale ko kooku ne ko déedéet bu ma dugal. mu ne ko man woo na ma pour ne ma jàppaleel ki nga xam ne moom mooy sunu candidat ngeen def tout pour mu gagné. mu wane ne nëbbu ko kooku moom nitam la maanaam Amadou Ba nitam la. dama ko dégluwaat toog ne tekk ne d'accord comprendre woon nañ mais gën nañoo comprendre ndekete kon la certaines analystes yi naan dañuy analyser ci wàllu politique dañuy naxasaale dañuy toog nga jàpp ne ñu ne ah noo diw karag la bopp bi dafa baax li muy analyser dafa tege ndekete moom li muy toog di wax yépp am na ku ne ko fexee la jàppale diw ci sa micro bi nga yor kon bu toogee di jéem a jàngat di wane ne nii la mbir yi war a demee nii la war a tëddee diw mi yee gën a placé nangam la muy wër-wërloo yëpp ndekete benn appelu téléphone waxul nag la ci suufu appel ba ndax rek dañ la woon ne jàppale diw rek yem ca loolu moom loolu rek lañ ci dégg waaye ndax am na journaliste boo xam ne dana utiliser à la une ci journaux ci gratuite loolu sénégalais ñoom ñooy xool ba xam ndax loolu am na waaye loolu noonu le nga xam ne nii moom la wax démb dafa wane ne kon ndekete yoo patron de presse yi ci baree bari la ñuy bind ka wax dañ leen ko bindloo dañ leen ko waxloo mais gëmuñu ko te du dëgg te ñu ngi nag poissonné wala ñu ngi posonné askan wi nga xam ne ñoo leen di dégloo ko liir la ñuy bind diw sàngama ma woo man journaliste bi woo na patron de presse yu bari yow kooku ne ko déedéet man bu ma dugal léegi moom mi wax loolu xam na moom ndax journaliste bu ñëpp xam la moom xam na ne kon Amadou Ba woo na ñu baree bari ci patron des presse pour ñu jàppale candidat Diouf Sarr maanaam mi ngi doon défendre Amadou Ba en tant que ku mu xam nekk nitam te nëbbu ko défendre gi nag xëy na moo ko yóbbee mu def révélation boobu nga xam ne teg na ko ci loxo yi te ñu bari soxla woon ko te xamuñu ko woon mooy wane ne kat bu kenn wax ne jàppalewul diw dafa toog di ko seetaan jàppale na ko wax naa ñëpp ba ci sax ay patron de presse yow mi woon na la kooku ne ko déedéet man kay bu ma ci dugal mu ne ko man woo ne ma ne ma jàppaleel diw maanaam loolu pourquoi waxoo ko woon askan wi avant élection yi ne man kat attention jàngat bii may amal ni di jàngat wax dëgg fa yàlla damay jàppale diw sàngam mais yooyu yëpp waxoo ko waaye ñenn ñi comprendre nañ sa tic-tac yi ngay teg di jéem a jaay xel mu rëy ne am na ñoo bëgg a gotti ak am na ñoo bëgg a yëkkati mooy li ma waxoon keroog rek gis nga analyste politique yi ci bari dañuy primer léegi gis nga ci daara ji la yàlla génnee ay analyste politique ñoom Cheikh Bara Ndiaye toog Walfadjri di wax la ñuy wax ñu maîtriser ko ak loo mënti wax d'accord ak moom lii ak lële yu boo waxee téeméer juróom-ñeent fukk yi teg nañ ci bët analyste politique kooku mooy dëgg-dëgg analyste politique toog ci télé wax ne nangam ji parti bi diw sàngam mi lii te loolu mu waxoon tout le temps dañuy delloo si ay vidéo ne moo ne de sëñ Bara waxoon na ko aha jugewul université de deful science politique de waaye nag yàlla may na ko ràññeek xàmmee ku takk ba nga xam ne lu mu wax ci politique bu dee téeméer la juróom-ñeent fukk yi ñu teg ci bët analyste yi génnee ci université di wax lu ñu wax mu dàqu moo lay wane ne xam-xam wallaay nekkul dem université yenu ay diplôme ñëw toog waaye yu'til hikmata man yasha wa man yu'til hikmata faqad utiya xayran kasira suñu borom nee na sagesse
ñaw ak ñor ak ku ràññee maa koy def ci ku ma soob waxul ci ku jàng ak ku yéeyi diplôme ku ma soob laa koy def nee na ku ma jox xikma jox naa la yiwu bare te nag gis nga yàlla ci biir borom xel yu sell yooyu muy tànnee xalaat yu sell yooyu ñu koy wax mu dëppoog la nga xam ne moo war a nekk li leen koy may bokk na ca amul ay enveloppe ba ki wootee ki nangam yu nekk ci ginnaaw yooyu mais lu ñëw lu naturel la ba tax na yu bëri coxo-coxo gi ma waxoon keroog coxo-coxo gi day jeex de toog jàpp ne làkk tubaab xoju moo war a tax nga toog wax ak sénégalais yi lu tegee ñu dégg la coxo-coxo yooyu mooy jeex sama genre gi yey toog sol seeni bolok sol seeni maxtu takk seen koppati toog di wax ak sénégalais yi la ñuy wax ak ñoom que génne université mënu ko dégg pour wane ne coxo-coxo gi dafay jeex loolu il faut que ñu yeewu ci ni yenn politiciens yi demee retraite noonu la yenn analyste politique yi yenn soi-disant journalistes yi demee retraite déjà nguurug Abdoulaye Wade bi mu jeexee yóbbaale na journalistes yi bari retraite ñu doon woote na ñooy ngan di journaliste jaay na ñoo mën a bind ñoo mën a analyse wane nañ ne ndekete yoo Abdoulaye Wade mañ doon attaqué du dara lu dul poste lañ doon wër Wade leen jëlut moo tax ñu koy attaqué ba Macky ñëwee jël leen noppi nañ damm nañ seen i xalima tëj nañ seen gémmiñ subhanallah ah oui bien sûr Abdou Latif Coulibaly gisoon nañ ko fi anama tey damm na pilimam moo daan génnee livre tout le temps révélation bu nekk mu def ko ci nguuru président Abdoulaye Wade ñu bari di ci informé woon ndax dañ ne kat ku am xam-xam la te li muy wax ba léegi nguur gi kenn mënu koo dindi anama tey ana Souleymane Jules Diop ca Canada chaque mardi mu toog def dégg-dëgg def ay révélation ñu naan Jules Diop anama tey mi ngi ne muut noppi ñooñu dem nañu retraite ci wàllu journalisme waa kay dafay continuer vague bi day continuer gis nga wal mii di ñëw nii ñu bareeg yu bari lay yóbbaale te wal mi nag mi ngi ñëw ak doole joo xam ne ba boo ku nekk na waaj ku ne na waaj wal mi ku sampuwul ba dëgër da lay yóbbaale bojo yëpp ni ñu koy waxee ak mbocorocc yi mbocorocc yi yëpp lay yóbbaale loolu yi foog ñu bàyyi ci xel ba tax na lu ruslu la waaw te lu ñaaw la te nag yàlla mooy pelleelee gémmiñ di ko wax loolu ni te du ko tey man en tant que ki nga xam ne jàpp nañ ne dama toog neutre di analyser ndekete yoo dañ maa woone jàppaleel sunu candidat bi woo ñeneen ñu bari ci patron de presse jàppaleel sunu candidat yi waaw kay ndekete looloo waraloon ñuy gis à la une yu xumb yi Diouf Sarr mobilisation bi mu def borom Ndakaaru nangam loola ñu doon wax bu doon dëgg tey mooy gagné kon war nañoo jàpp ne du ay patron de presse léegi ñoo mayee ci tous mais askan wu ñor wi juddu 2000 goney 2000 yi ñu ngéntee leen alternative ñu yori carte 22 ans tey ñooñu màgg nañ ndax dañoo xam njëriñ dañoo juddoo ci année bi nga xamee ne ci lañ xamee luy njëriñu carte ndax PS 40 ans Ablaye Wade di ñëw teggi ko ci xob xale yi judd ci loolu waaye xam nañ njëriñu xob waaye ñooñu nag dub sëriñ dub imam dub journaliste dub patron de presse du yaay du bàyyi ku leen di orienté ci kuñ bëgg la votel ci biir kër gi ngay nekk ak sa yaay ak sa papa mu votel ma Samba nga votel ma Demba xale yi léegi foofu lañ toll te bu njëkk démb ku sa bàyyi waxoon nga votel ko moom ngay votel sa papa moo lay jox nga añ mu ne ko yaay vote nag affaire papa ak yaay wallaahi dëgg la jeex na xale yooyu ñoo judd tey ñooñu du ay patron de presse yooyu woo naan jàppaleel diw ñu toog di jéem a naxasaale mooy tax ñu votel ma Samba ak ma Demba jàngat la woon boo xam ne nii mënuma koo ñàkk a wax ndax nag dafa doy waar lool dégg bi ma déggee wax ji dama ne tekk ma ne attention kii la ko wax loo wax jii nii diw sàngam du ma nëbb man moom laa féeteel te yow avant élection yi wane woo avant élection yi daal ñu ngi lay gis ci plateau ngay def ay jàngat ñi comprendre nañ mais ñeneen ñi comprendre nu ba tey nga xëy génn ne dañ ma woo man ne ma naa jàppale diw léegi waroon na leeral moom naka la jàppalee kooku nan la def ndax dafa bind article ndax da doon toog ci plateau yi di wane ne sénégalais yi dafay analyser fekk dafa am ku muy campagne la mu déet lu yàgg wane lu të feeñ daa yàggul yàlla ñu yàlla dolli sutura